antay geureum di way ak sante soxna si ñepp xam ñu naan soxna jaar dik nan tay geureum di way ak sante soxna si ñepp xam ñu naan soxna jaar begal nga adina worna ya nu jox say xibam ba jaara ma jaara jaaratullahi moy turam wañu tan jaamu yalla ak legge ko may soxna jaar soxna balig mam bu samba ñu ne jaara am nga tawfiq ku gam fabal tudde jaara turando jaara aljana yi waccu wayam ko mana don santal ci mbax gi fi jaara bu sa balé manon ci kër man ci jaamu fu mu jaar nit ñeye mu roy soxna jaara gëm na yalla ak yonen ba xam say xibamba xamna bopam ba far mu don soxna jaara daana jëf daana war jigin ñe ci kër ye daana jang ak legi ba don soxna jaara xam xamam werna alquran xamna jaara lam ca da bindu cer la won ci jaara amna señ señ bu reuy ci bur bi di yalla lum ko ñaan dal mu may ko ngir mo di jaara sayxi abdul ahad wa xam jaaka yeme net lil ngir nu dolli waru ci jaara non l'islam bañi fexel sayxi bamba def ko ci kambu ngir tukhal domi jaara non l'islam bañi fexel sayxi bamba def ko ci kambu ngir tukhal domi jaara malaika tewna ngir daño sop bamba ne dañi jima dimbele domi jaara mam bu safar fa tew ba genne fa qadim na ko sayxil qadim wayal man la jaara di nga am dam lu reyi badel si ci rew mi dekalatuna ray bi da domi jaara ko fi am sayxi bamba am soxna jaara wara sernan jaara mayaw soxna jaara maynu katan ñu jox ko kay sayxi bamba maynu wërsak ñu jox ko kay domi jaara no ngi yalwaan no ngi sako no ngi talal maynu dal man nga ko ndeyay soxna jaar ño ngi ñaan barke ëngeeram ak tawfiq wergu mat gu dufan defal nu ko jaar fu fi way tollu neel amin ngir mu baawaan ngir nu am ngir nu jëf ba sant fi jaara jere jëf rabuna jaraw lak bali akada sayqina alqadim domi jaara jere jëf rabuna jaraw lak bali akada sayxina alqadim domi jaara barki borom tuba.